mbokki julli di bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam ak i ñoñam ay ñoñam nag mooy képp ku bokk ci ummatu muhammad saxaaba yi képp ku ko gëm ku ko fekkoon te gëm ko ngis ko te gisoo ko ak mboolem xeetu wépp yàlla xéewal ak mucc nekk ci yow ma bis penc mbokki julli yi maa ngi dénk sama bopp di leen dénk ñu maytu ko ci bokkaale yàlla ci ay wax wala jëf bokkaale yàlla nag ci ay wax mooy wutal yàlla lenn ci ay wax ay jëf ngay jëf jënn jëf te askanalewu ko sa borom subhanahu wa taala loolu nag mu mel ni rendi te tuddoo yàlla di tudd kenn wala leneen loolu bokkaale gu mag la te bokkaale tooñ bu rëy rëy la te bokkaale de moom mbugalum yàlla mu metti ci àllaaxira moo ci nekk te bokkaale saa su ko julli bi defee naka wóor ni jëf ju mu jëfoon bis nekk tey bis boobu ñàkk na ko ndax léegi na sadaqta wa yaxbatanna amaluka wala takunanna minal xaasiriin bokkaale yàlla nag suñu borom da koo bañ ba nga xam ne dafa dig ñi nga xam ne duñ bokkaale da leen dig ëllëg mbégte moo xam ne ku ne bëgg na ko ku ne bëgg na mbégte suñu borom subhanahu wa taala moo tax mu daane sama jaam yi nga xam ne dañu may jaamu tey teddi bokkaale am na mbégte mu rëy ëllëg moom leen fàggul mooy wala si nattanabu taaxutu an yaabuduha wa anabu ilallahi lahumul bushra mbokk yi ñu xam ne yàlla kenn la mooy benn buur la buur boo xam ne moom rek moo ñooy jaamu ko di lor ñàkk gaa jaamu ko di njëriñ ñàkk gaa jaamu di lor moom rek la te moom kenn la amul kenn ku koy jàppale ci lenn baa ko nuroog moom ci lenn ñaari yàlla bu amoon kon dina ne tey jii dinaa taw jeneen yàlla ji ne ko doo taw dinaa sedd mu ne ko man damay tàng law kaana fiihimaa aalatun illallaah la fasadataa kon mbokk yi ñu xam ne yàlla nguuram gi da koo ñor ndax kenn ci yéen ci jaam yi bëggul sa soxna si nga yor nga bokk ko keneen noonu ko nit ki bañee nag nu ko raw la yàlla fiire ci nguuram gi bëggut kenn moom la ci dara leen àgg na ci wàcc aw saar tudd ko sootu Ixlaas ne yonte bi neel xul wallaahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad juruma kenn te kenn juruma maa fi nekkoon adduna bi lu fi nekk maa ko sos te aw ma nent moo tax sëñ bi daan sëriñ Tuubaa sori sëñ bu màgg bu baax a baax yàlla ñu ko yàlla fayal yàlla dajale mbooloom wax na ci sa saxaar daane yàlla amul kenn koo xam ne ñaareel la ko ci melo wala ci jëmm wala ci jëf suñu borom kay mooy tànn ku ko soob suñu borom nag bu tànnee ku ko soob soo ko defee léegi ngëneel lu rëy jaam yi ñëw wëlbatiku jël jaam bi di ko doonele yàlla comme li dal Xiisa ci chrétien yi la ma ko may def ko yonent mu wutal ko ndey te wutalu ko bàyyi tax na mu rëy ci ñoom ak kéemtaan ñu jëñ ko yàlla dina moo tax Sëñ Tuubaa loolu la wax dina jël ab jaam may ko ngëneel ba tax ñaan jaam bi yàlla la waaye na nga xam ne loolu ku ko def bokkaale nga sa borom subhanahu wa taala ba noppi Sëñ Tuubaa bi naat daane suñ borom de ku wuute ak mbindeef yi la ca sawut saxaar wasoo xilaaf di libadeeti loolu lépp ma nga dëppoog waxe suñ borom yi nga xam ne moo nekk ci alxuraan ne laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir Sëñ Tuubaa daal daane ca mawaahibul quddus suñ borom loo xalaat ne lii la suñ borom mel booba la wuute suñ borom subhanahu wa taala kon suñ borom xalaatal ci kéemtaanam yi te bañ a xalaat ci meloom bi xalaatal ci kéemtaanam ci bañ a xalaat ci meloom bi nit nag lu mel nii boo amee ab sëriñ boo xam ne léegi ko tawxiid jar lool mësu koo jar ku yàlla bind kon war ngaa fexe ba tawxiid kenn du la ko dégg tawxiid jaral na ko bind ci ab téere mooy Mawaahibul Quddus tawxiid jaral na mu jëfe ko tawxiid jaral na ko lépp kon mbokk yi nañu bàyyi xel lool waxi sëñ bi ci digg ak suñu diggante ak sëñ bi ci wàllu tawxiid bokk na ci suñ borom dafa wét ci léppam wut ci nguuram gi des gi mu des tamit teew da ci wét ba faw suñ borom lu ko soob mooy nekk lépp lu ko soobu du am na bu soobee jiw ndax da am ko ñëw sëñ Abdou Khadre daan ne ko bu soobee sëñ Tuubaa sëñ Abdou Khadre delloo ko ne ko bu soobee yàlla
suñu Abdou Khadre delluwaat ko ñëpp ko ci vidéo yi ko soobee yàlla loolu nag bu ma koy def man ni Abdou Samane Mbacke wala keneen di ko def ñoo xam ne njuumte la nañ ci delluwaat ab jaam war a wax lenn dinaa def nangam te soobu di yàlla dinaa def dara suba te soobu di yàlla nit ki nag li nga xam ne nit ñi ñu bari ci ay caaxaan la nekk te ji koo ci noonu sa place bi daa bari marchandise war da nga bari alal mooy li wax mooy macha allah macha allah macha allah du wax macha sëriñ bi de du wax loolu de macha allah kon nit ñi ci caaxaan rek la nekk caaxaan nañ ko bàyyi ndax mooy wali saatuman xalaxum la yaquluna allah boo jaaxalee jëm ci yàlla te boo nekkee ci caaxaan nekk ci leen lu mat a bàyyi xel la nit ñi nag daa bari yu bari ay font ndax man Sëriñ Tuubaa li mu wax bind ko jëfe ko bind ko ñëpp gis ko moom laa gën a gëm ci waxi keneen dama bàyyi diw damaa gis mu gis sëñ bi ne nii rek loolu yëpp ay font ay caaxaan rek la bañ am na ko ñu suñu xaasi Mbàkke moom suñu affaire dañ koo laaj ne ko nooy woyu Sëriñ Tuubaa mu ne xanaa ni mooy boppam mooy abdullahi wa xadimu rasulihi kon sëñ bi tawxiid ñoo ko war a jàngale kenn waruñu koo jàngal nit nag da ngay teggil tuuma sab sëriñ teggil ko sa bopp boo nit nag boo xoolee ba ab jaamur jóge fii di la kurise metti na te mën na laa wax lu dagg say sentiment kon nit ñi nañu bàyyi xel loolu suñ borom nag ab doyoom moom rekk ko xam loo ko melal di nga lott ci melal dëgg-dëgg meloom ba kon nit ñi nañ jaamu yàlla te bañ koo bokkaale ndax ku bokkaale yàlla de réer nga réer gu sori mi ngi mel ni ku jëm si ngaay xëy wuti Tamba ba àgg Tamba kooku na la wóor na réer gu sori wa man yushrik billaahi faqad dalla dalaalan ba'iida yàlla nag bakkaar yëpp lay jéggale ba mu des bokkaale waaye ku tedd ki waxoon na ne nan ngeen firee inna allaha laa yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru maa duuna zaalika ñu ne ko suñ borom ne bakkaar yëpp lay jéggale ba mu des bakkaaru bokkaale suñ Tuubaa ne leen déedéet kon naka ngeen def inna allaha yaxfiru zunuuba jamii'an yàlla di mooy jéggale bakkaar yëpp du ma wax loolu suñ Tuubaa dane bakkaar yëpp boo ko tuubee boo ko defee suñu borom jéggal na ko ba mu des bakkaaru bokkaale suñu borom da koy teg fee saa boo ko tuubee mu jéggal la ko kon bu toll looloo xul li seen kafaroo in yantahu yakfir maa qad salafa kon ab yéefar kenn dootu ko jéggal nit ki nag bu xamee tawxiid xam boromam lu bari du ko jaaxal am na téere suñu sony bu Mbàkke bu am solo bu mat a jàng bu mat a bàyyi xel te njël bi nga da saa nekk daal ne nit ki lu màgg lu mu sell lu mu baax as ñaamu suñu borom subhanahu wa taala la loolu ni ko nit ñi xam te bàyyiwaat ko xel nit ñi jàng tawxiid te wéetalaat suñu borom subhanahu wa taala dafa fiir lool ci nguuram gi amul ku mel ni moom kenn mu leen ni moom loolu sëñ bi jàngale na ko fu ne ci xasida yéeg ci njàngaleem jëfe ko bis ba mu gënee metti Sëñ Tuubaa boobu la gën a wéetal yàlla kon loolu ñun taalibe yi nañ gën a xam loolu te bàyyi ko xel ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax Maas ibnu Jabal ne ko lan mooy àq yàlla ci jaam bi mooy mu ne ko ci tegginam ya mu ne ko yàlla ak yonent bi ñoo gën a xam mooy jaam bi ci boppam mu jaamu suñu borom te bañ ko bokkaale ci dara mu ne ko lan mooy àq jaam bi nag ci yàlla mooy bu jaam bi jaamoo yàlla bokkaalewul suñu borom ëllëg di ko mbugal kon mbokk yi nañu bàyyi waat tawxiid suñu xel te moytu bokkaale ci ay wax ak ci jëf lu mat a bàyyi xel la ndax sëriñ bi da ko tawxiid jaraloon mosu koo jar di ko yàlla bind li ko waroon jaraloon mosu koo jaral ko yàlla bind keroog Maamar Anta Sali faatoo ñu ne ko demal ca buur ji dana in kuntu sa xasanin aw kuntu sa watarin daxamtu sal ayni xabla raay wa siini su ma amee njàqare baa maam aajo suñu borom rek laa koy tàll waaye du ma ko ñaan mbindéef ñun nag dañoo am ki raw ci tawxiid ñun ñoo war a jàngale tawxiid waaye kenn taxaw fee ca àll ba dinu jàngal tawxiid nii ngeen defee te suñu sëriñ bind ci tawxiid te man nag ab sëriñ ku ñu gën a ragal yàlla dañ ko amut kon loolu ñun bokk taalibe nañ ko xamaat bu baax a baax te bàyyi ko xel ku sab sëriñ raw yow taalibe da nga war a jéem a raw waaye sab sëriñ raw nga nekk ci wax ay wax yi nit nag buy daanu leer moo ko waxee ku naan beer a yam nit buy daanu leer di wax ju ëpp moom nit ku naan beer ñoom rek ñoo yam ab atte boobu lañ ko war a jox kon la ko nit ñëpp xam nit nag dëgg moom du rombi nopp na jaamu yàlla te bàyyi xel yàlla na Sëñ Tuubaa dafa jox yàlla lim moom jox yonent bi lim moom kon ñun nañ jox yàlla lim moom jox yonent bi lim moom jox Sëriñ Tuubaa lim moom yàlla fay la Sëriñ Tuubaa yàlla na yàlla fay la sëriñ bi yàlla na yàlla fay la sëriñ bi
yàlla yàlla dajale am mbooloom yàlla yàlla dajale am mbooloom te mosu nañ ci wax ay détails te jëfe sunna te andil suñu kàddu sagal mboolem ko fi nekkal te dimbali julli yëpp te dimbali taalibi yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu